والبعض قال إن من قد اغتسل أو قد توضأ بلا نقص حصل كما ذكرنا، ونوى في الغسل أو في الوضوء أنه ذو فعل ما فرض الله فذاك الفعل صح، وأنه يجزئه على الأصح. ثم صلاته صحيحة إذا نوى أداء فرض ربه إذا، وليس ذا إثم ولا عصيان لعدم البحث مع الإتقان. أما الذي قال الإمام العوفي رحمه الله المزيل الخوف، فذاك تهديد وتنبيه مع نصيحة لذي ضلال فاسمعا، لكي يكون المرء ذا اجتهاد في أمر دينه بلا عناد. جزاه ربنا الكريم خيرا كما الأمان قاد لي والميرا. قلت وقد حرم ربنا على كل مكلف على ما نقل فعلا بغير علم حكم الشرع فيه، فذا النص دليل قطعي. من كان جاهلا بفرضه ولم يسأل فنفسه أباد وظلم. léegi waxoon na démb gis-gisu al imaamul Awfi ci maanaam ki jëf ak jaamu yàlla te xàmmeewul farata yi ak sunna yi, kooku lan mooy àtteem, wala xamul ba xam jëf ja farata la wala sunna. imaamul Awfi borom xam-xam bu mag boobu moom dafa wax ne jëf ju mën di doon rek bu nit ko xamul ba xam farata la ak sunna la, xàmmeewul la cay farata ak la cay sunna, bu ko nit ki defee du ci am tuyaaba te it jëf ja baaxul, bàkkaar sax la cay am. léegi loolu ndax boroom xam-xam yépp ànd nañ ci mun la déedéet. wal baadu lenn ci boroom xam-xam yi qaala wax na ne inna man naka waaja nga xam ne qad igtasal sangu na aw qad tawaddaa wala jàpp na bilaa naqsin ci lul ak wàññi, maanaam wàññiwul dara ca jàpp ma, xasala loolu am na kama zakarna ni ki ñu ko tudde woon noonu ñu la ko waxee woon ci baydi yooyu tàmbalee ci ala adab mi hayatin bi an gasal ak aw annahu min al janabati igtasal wa ahsana tuhra. mu defe ko noonu ñu ko doon jàngalee. wa nawaate mu yéene fil xusli ci sanguma aw fil wudu'i wala ci njàpp ma annahu ne moom zu fi'li boroomuk def la maa la nga xam ne farada farataal na ko allahu yàlla, fa daaka al fi'lu joojale jëf saxa wér na, wa annahu ak naka moom yujzi'uhu dana ko doy ala al asax ca la gën a wér. summa salaatuhu topp julleem ga saxiixatun aji wér la ida nawaa ndéem yéene na adaa fardi rabbihi jooxe faratay boroomam ida boobee, walaysa za ismin déen muy boroom bàkkaar wala isyaani déen muy boroomu mooy li adamil baxsi ngir ñàkk gëstu ga ma al itqaani ànd xereña ga. nee na déedéet boroom xam-xam yi ànduñ ci, ñi ëpp sax ànduñ ci. lenn ci boroom xam-xam yi fii liñ ci jublu mooy ñi ëpp ci ñoom, daanaka waa madhab bi yëpp, madhab Malik ñëpp ku du ci la xaw fii ci wax ji ju ñaareel ji ci la ànd, moo di ne jëf ju baax ju mën di doon ku ko def. imaamul Awfi dafa wax ñaar, dafa wax ne ku xamul ba xam jëf ja farata la wala sunna, ak jëf ja xamul la cay farata ak la cay sunna, ñaar yëpp la wax ne bu mu ci mën di doon ku ko def baaxul. ñun xaaj bu njëkk bi muy ki nga xam ne xamul ba xam jëf ji farata la ak sunna, kooku moom bu ca yéenewul sunna rek wàññiwul dara, waaye li ñuy bañ daal mooy jëf joo xam ne farata la mu jàppe ko sunna. loolu moom ànd nañ ceeg imaamul Awfi ci ne ku ko def nga xam ne xamul ba xam farata la ak sunna ba yéene ci sunna, kooku moom jëf jooja du baax. amma koo xam ne xamul ba xam jëf ci farata la wala sunna la, waaye ala kulli xaal ba muy jëf daal farata la ca yéene ba noppi dogu ca yéene farata ja, kooku moom ànduñ ceeg imaamul Awfi. kooku moom li ëpp ci borom xam-xam li ñu wax moo dina jëfam jooju dana baax. amma ki xàmmewul farata ak sunna yi, kooku moom amuñ ci benn teqantal ñun. ñàkk xàmmee farata ji wala sunna ji bu fekkee ànd naag ba ngay jëf-jëf ja nga yéene ca farata, moo xam nga ne jëf ja farata la wala boog leeru la, waaye ba ngay jëf ja ca farata nga yéene, waaye dangaa xàmmeewul la cay farata ak la cay sunna, loolu moom li gën a wér mooy jëf ja dana baax. waaw loolu la wax nii daal ne ñenn ci borom wax nañ ne ku sangu wala mu jàpp te wàññiwu ca dara defe ko nañ la ko waxe woon ci bay dee, te ba muy sangukat wala ba muy jàpp yéene na wax ne maa ngi def li yàlla farataal ci man, waaye nag waxuma bu yéenee sunna, bu ko xamul ba yéenee sunna moom du baax moom, foofu moom ñëpp dëppoo nañ ci.
nee na jëf jooja dana wér tey dana ko doy ci li gën a wér bu doon ak julli la itam julli ga dana baax bu fekkente ne ba mu koy def yéene na caa def farata yéene na farata mooy li ma la waxoon léegi dañuy bañ fu mu waroon yéenee farata mu yéene fa sunna loolu moom du baax fu mu waroon yéene sunna mu yéene farata loolu moom du yàq dara waaye fu mu waroon yéene farata maanaam fu mu waroon yéene kii farata mu yéene fa sunna loolu moom day tax jëf ji du baax waaw dëgg nag loolu moom rafetlu wuñ ko loo xamee ne sunna la nga jàppe ko farata loolu moom baaxut tamit loolu tamit yaay mel ne yaa ngi soppi àtte yàlla yi waaye li ma jublu ci ne yàqu dara mooy moo gën a woyof daal moo gën a woyof farata nga jàppe ko sunna ndax loolu moom bàkkaar da ciy tegu ci ñaar day mel ne jëfoo jëf ji rek te boroom xam-xam liñ gën a wéral mooy kooku ñàkk xàmmee farata yeeg sunna yi du ci am bàkkaar te kenn du ko jàppe ko muy yàlla ñàkk gëstu ba xàmmee yooyu du ci am bàkkaar ak ñàkk ko ñàkk xereñ lii firndeel lii nii moo di ne yonante bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy jàngal saxaaba yi julli dana leen julli leen ni ngeen may gis may jullee te nekkul di leen teqantalal naan leen lii mooy farata ji lii mooy sunna ji loolu borom xam-xam yee ko génnewaat rek waaye sallallahu alayhi wa sallam moom dafa ñëw rek daal ne julli leen comme ni ngeen ma gis may jullee kon képp koo xam ne yaa ngi jullee ni yonante bi sallallahu alayhi wa sallam daan jullee rek sa julli dana mat ak donte yow xàmmee wa farata yi ak sunna yi dégg nga donte xàmmee woo farata yi ak sunna yi rek bu fekkee daal ni ngay jullee noonu la yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan jullee te nga jëlee ko ci borom xam-xam bu mat mu wax la mu comme te loolu moom yaakaar naa wuute amu ci moom melokaan wi ñuy jullee loolu sa julli dina wér ci li gën a wér. léegi wax imaamul Awfi jooju ak ni ko sëñ bi fonk di wax ni imaamul Awfi ku ragal yàlla la nan lay waxee wax ju mel nii kon te wax ji ñu ëpp ci borom xam-xam yi ànduñ ceeg moom sëñ bi daal ne ama la si daal la nga xam ne qaala wax na ko al imaamu imaam di al Awfi kay ko jóg Awfi rahimahu yàlla na ko yaram allahu yàlla al muzilul xawfi ka aji dindi ak ragal fa daaka loolu tahdidun ak xuppe la wa tambihun akuk yeete maa nasihatin ànd akuk laabire lidi dalalin ñel boroomu réer fasmaa déggal li ko yekkoona ngir mu nekk almaru nit ka ijtihaadi di boroom farlu fii amri diinihi ci mbirum diineem bilaa inaadi ci dul jàng waaw mooy wàcc yoon daal nee na wax imaamul Awfi jooju du waxi neen déedéet imaamul Awfi wax jooju xupp nit ñi ak yee leen ak laabiire leen ci ñu gën a bàyyi xel loolu la ci jublu gis nga loolu mooy njëriñul sëñ bi tudde bunt bi faslun fi lxaddi ala lijtihaadi fi tamyizi bayn alfaraidi wassunani wa fi adami alxufuli anha ngir xamal la ne la yow miy julli wala ngay jàpp wala ngay jëf-jëf ju baax ju mën di doon te xamoo ba xam farata la ak sunna xàmmee farata ja ak sunna ja wuute am na ci sa jëf jooju ndax dana baax wala déet imaamul Awfi nee na baaxut doonte li ëpp ci borom xam nee nañ baax na ginnaaw noonu la demee nag fexee la xàmmee farata yi bu ko defee yow sa jëf werante du ci am borom xam yépp imaamul Awfi ak kaneen ñëpp danañ dëppoo ci ne sa jëf baax na kon loolu nañ ko bàyyi xel bu baax nee na waaye nag imaamul Awfi moom xupp ak laabire nit ñi ak soññ leen rek la ci jublu woon looloo tax ngir bëgg rek nit ñi farlu ci seen diine te bañ di wàcc yoon di bañ a jeng imaamul Awfi loolu la ci jublu ginnaaw jubluwaay boobu la ci am nag jasaahu kon yàlla na ko fay rabbuna suñu borom alkarimu kay aji tedd xayraa aw yiw kama qaada nim wommate moom yàlla lii ñeel ma al amaana kóolu tega wal mayraa ak dund ba nee na kon nag maa ngi ñaan yàlla yàlla nañu ko yàlla fayal aw yiw moom al imaamul Awfi radiallahu taala anhu yàlla nañu ko yàlla fayal aw yiw moom yàlla mi nga xam ne moo ma jox kóolute moo ma jox ab dund mooy dund bu àddina ak wërsëg ak dund bu ruux ak lépp lu may soxla ci xeeti njariñ suñ borom wommatal na ma ko ba mu agsi ci man te sonn ma ci sëñ bi ci loolu lay sant yàlla nii te loolu moom ñëpp xam nañ ko yaakaar naa ñe mboolem bépp dund bu nit di soxla moo xam dund kii la yaram la wala dund bu ruux la lépp yàlla jox na ko sëñ bi bam bàyyil ñu ko fi sax waaw ba nëga ne ñun ñëpp wax dëgg yàlla ñu ngi ciy sant yàlla bu baax ci dund yaram ak dund bu ruux bi yàlla jox sëñ bi ñun ñëpp ci la ñuy dund waaw nu suñu yaram duufe rek nu suñu yaram duufe ak nu suñu yaram naate ci dundu yaram bi yàlla jox sëñ bi ci barke boobu ci lañ ko amee waaye donte ñu sàggan nañ nuur ci ak lëndëm waaye
ku am dara ci ñun gennuk leer ci xol wala ci ruux ci dunduk baatin dunduk ruux gi yàlla jox sëñ bi ci nga ko amee loolu moom yaakaar naa képp ku nangu dëgg te am xel mu jub xel mu set da nga ko nangu. léegi sëñ bi bi mu walaa waxee wuute yi ci am ci borom xam-xam yi te it loolu luñ xam la loolu borom xam-xam da koy def ay wax bu ci wuute amee nga nettali wax ja léegi dafa def itam ni borom xam di def muy boo nettalee wax ja ba noppi nga leeral nag yow nag sa taxawaay leeral sa taxawaay ci lii nan ko gisee xam nga leeral nañu ne li gën a wér mooy jana baax waaye nag mu am beneen yeete bu ñuy defaat moom sëñ bi daane qultu wax naa wa qad xaramate araamal na rabbuna sunu borom waaye nag li lépp itam bu mu tee nga xam ne xaraamal na rabbuna suñu borom ala kulli mukallafin ci bépp mukallaf ala ma ci la nga xam ne nuqilaatu xalef na ko fi'lan jëf bi gayri ilmi xukmi shar'i ci dul xam ateb sharia fii ci moom fala nassu bi la yax dalilun tegtal la qat'i bi ko jug dogg nee na waaye nag maa ngi lay fàttali yéen ñëpp da ngeen xam ne man di bëgguma dëgg la ànd naa ci li jumhur wax daal di wax ne li gën a wér mooy jëf ji dana wér dana doy waaye nag teewul na ngeen bàyyi xel ne boroom xam-xam yëpp dëppoo nañ ci ne ci xadis bu wér buy jóge ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam waaw daganut benn mukallaf muy jëf joo xam ne xamut ba xam jëf jooja lu dagan la wala lu daganut la ba xam jëf jooja sañ na koo jëf wala sañu koo jëf loolu daganul ci benn mukallaf kon léegi waxuma boo mënta xàmmee farata yi ak sunna yi kon bu mënta ñàkk balaa ngay dëgmal ci dara na nga xam ba xam lii sañees na koo def wala déet boo ko sañee def ndax nii ma koy defee noonu la wala déet loolu moom mënta ñàkk nga gëstu ko moo xam da nga koy jàng ci téere wala nga laaj ko boroom xam-xam waaye ala kulli xaal loolu moom mënta ñàkk amaa di tëñax rek di sukkandiku ci sam xel wala ci sa xalaatu bopp wala ci loo xam ne da nga koo gis nii rek ci ay nit te ñooña xamoo ba xam am nañ xam-xam bu doy nga di ko def loolu moom sëñ bi nee na ñëpp dëppoo nañ ci ne loola daganut donte léeg-léeg mën nga koo def ba noppi mu doy la waaye nag daganut moom taxul mu dagan jëf nga ko jëf noonu te xamoo ba xam nii nga ko war a defee wala déet ak ndax sañ nga koo def sax loola daganut moom jëmmi jëf ga rek moo daganut waaw nee na loolu moom yaakaar naa werante amu ci wuute amu ci waaw loo tax mu ne fa la nas dalilun qat'i nee na man kaana ku nekk ginnaaw noonu la demee nag man kaana képp ku nekk jaahilan di aji réere bi fardihi ci farataam walam yasal te laaju ko fa abaada alag na nafsahu boppam wa zalama te mu tooñ boppam ginnaaw noonu la demee képp ku réere dara ci farataam na fexe ba xamlu ko donte ci laaj borom xam-xam la bu demee ba nga xamee ne xëy na mënut a jàng na ko laaj bu fekkente ne jàng ko te laaju ko na xam ne tooñ na boppam alag na boppam muy day dund ci àddina sonn lool lu nekk mu daj ko te ëllëg yawmal qiyaam du ko jariñ dara kon nañuy jaamu yàlla te di ko teg ci xam-xam mu fexe suñuy jaamu yàlla di dëppoo ak sunna su yonante bi sallallahu alayhi wa sallam kon ñu jaaraat ci bayit yi wal baadu lenn ci borom xam-xam yi qaala wax na ne inna man naka ka nga xam ne qad igtasal sangu na aw qad tawadda wala jàpp na bilaa naqsin ci lul ak wàññi xasala loolu am na kama zakarna ni ki ñu ko yéenee wa nawaa kama zakarna ni ki ñu ko tudde laa bëgg a wax wa nawaa te mu yéene fil xusli ci sangu ma aw fil wudu wala ci njàpp ma annahu ne moom zu fi'li boroomu def la maa la nga xam ne farataal na ko allahu yàlla fa daaka al fi'lu joo jërëjëf saxa wér na wa annahu ak naka moom yujzi'uhu dana ko doy alal asax ca la gën a wér masalaatuhu topp julleem nga saxiixatun aji wér la ida nawaa ndem yéene na adaa fardi rabbihi joxe farata boroomam ida boobee walaysa daa ismin den muy borom bàkkaar wala isyaani te den muy boroomam mooy li adamil baxti ngir ñàkk gëstu ga maal itqaani ànd xereñe ga amma ladi daal la nga xam ne qaala wax na ko al imaamu imaam ja al awfi kay ko jóg awfi rahimahu yàlla na ko yaram allahu yàlla al muzilul xawfi kay aji dindi ji ak ragal fa daaka loolu mooy waxam jooju tahdidun ak xuppe la wa tambihun ak yeete maa nasihatin ànd ak laabire lii dalaalil ñel boroomu réer fas maa déggal li kay yakuna ngir mu nekk almaru nit ka zajtihaadi di boroomu farlu fii amri diinihi ci mbirum diineem bilaa inaadi ci dul jàng li kay jazaahu kon yàlla na ko fay rabbuna suñu borom alkarimu kay aji tedd xayra aw yiw kama qaada ne kay mu wommate lii ñeel ma al amaana kóolute ga wal mayra ak dundu ba qultu wax naa waqad xaramate araamal na rabbuna suñu borom
ala kulli mukallafin ci bépp mukallaf ala ma ci la nga xam ne nuqilaatu xalef na ko fi'lan jëf bi gayri ilmi xukmi shar'i ci lu xam attef sharia fii ci moom jëf ja fala nasu bi la yax dalilun tegtal la qat'i bi ko jóg dogu man kaana ku nekk jaahilan di aji réere bi fardihi ci farataam walam yasal te laaju ko fa abaada alag na nafsahu boppam wa walam temu tooñ boppam